أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nu defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yow niki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin alqudri radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallama qaal likulli gaadirin liwaa'un inda istihi yawma alqiyaamati yurfacu lahu biqadri gadrihi alaa wala gaadira acdamu gadran min amiri caama rawaahu muslim. abu saidin alqudri yàlla na yàlla dolli ko gërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na likulli gaadirin liwaa'un inda istihi ñel na jëpp aji war màndarga mu di daraapo fa njëkki kaayam la yowmal qiyaama ca bis penc ba. liwaa boobu mooy daraapo boobu yurfau lahu def na ko yëkkatil ñeel ko bi qadari qadrihi ci kem waram nga bi qadari qadrihi ci kem la nga xam ne moom la war rek loolee lees di yëkkati drapeau boobee muy màndarga boobee nga xam ne ci lañuy xamee waram googee mel na kon nu mu kawee rek noonu la ak waram toll wala itam nu ak waram toll rek noonu lay kawee ba ñépp xam ko. alaa yëgal ne wala gaadira déet war a'zamu di gën a màgg gadran ci war min amiri amma ci kilifa mbooloo bi am ki nga xam ne dafa amee ak wilaaya am ak kilifteef jiite mbooloo kooku moom ak waram mooy gën a màgg ci war. kon ki nga xam ne day dafa jiite mbooloo war naa bàyyi xel mbooloo mu jiite ba lépp loo xam ne luy ak mante la luy ak jaaru yoon la mu fas yéene caa jaar ak ñoom waaye lu di ak war rek mu jéem koo moytu ndax ak waram day moo gën a màgg ci war yi. drapeau ba nga xam ne dañ koy yëkkati nag ngir ak war loolee mbokk yi ku ne ci nun na bàyyi xel ne gàcce lay doon rek yëkkati googee ñu koy yëkkati bañ xam ne lii mooy warug diw lu mu kawe kawe di tolloo kem kenn ku ne ak waram loolee lépp day ak gàcce rek lay doon. kon ki nga xam ne dafa amee kilifteef jiite mbooloo nga xam ne ak waram mooy gën a màgg ci war yi day mel na kon su waree ak gàccam dana fis lool ëllëg yowmal xiyaam yal na yàlla musal ci gàcc ak yowmal xiyaam ñaan yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.